man su ma jëloon pouvoir bi l'après-midi même di nga dégg ñu ne maison de Farba Ngom saisie ses voitures saisies sàcc yëpp nga. dama ne Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye nu ñu ñëwee dañoo ñëw en tant que héros mais dañoo xaw a dese doxinu héros. am gars yi jaar naa leen bu baax a baax yéen a ngi am jàmm gars yi ñu dem déglu ji Tahirou Sarr li nga xam ne loolu la wax képp ko ànd ak moom rek wax ma man moom personnellement ànd naa ci li nga xam ne loolu la Tahirou Sarr wax gars ñu dem seetaani ko après ñëwaat léegi. Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye nu ñu ñëwee dañoo ñëw en tant que héros mais dañoo xaw a dese doxinu héros. ah bon man su ma jëloon pouvoir bi l'après-midi même di nga dégg ñu ne maison de Farba Ngom saisie ses voitures saisies sàcc yëpp nga jël saisir leen enquête au moins ba xam ndax loolu moo koy doxal enquête yi am na xara xam tey rek commencé nangu kër yi yow tamit expliqué la dama ne la Macky Sall déglu ma enquête am na nañ bu ñu jax Sénégalais yi Macky Sall moom moo toog ne enquête yaa ngi nii ma teg sama bureau maa teg sama conc enquête yi pare na xam nga lan mooy facteur négatif bi si loolu corps de contrôle dañu war a am pouvoir judiciaire xam nga pouvoir judiciaire en France corps de contrôle day am pouvoir ne nu muy conclure benn enquête ci Ahmed Aïdara ne dafa def lële ki conclure enquête bi moom day am pouvoir jox la mandat d'arrêt arrestation fii nag looloo fi amul. fii ay recommandation rek la ñuy def. li desoon ci enquête yi lenn kese la maanaam un mandat d'arrêt waxuma la ay wala ay instruction de mais juste un mandat d'arrêt kon mandat d'arrêt bi nag bañ ko affecté le président Bassirou Diomaye mënoon na ko saisir le mardi soir. man loolu laa gëm maintenant nag nga bàyyi fi gars yi dem ay Umra ay Dubaï ñi lay photo di la nargué ñi dem États-Unis ñi dem fu nekk ak ñoom la rek mais de façon li wóor ba wóor mooy. yoon. amul yërmande yoon amul sentiment yoon amul émotion. man loolu laa gëm damay ñaan nag li yàq diggante maanaam nu mu tuddati Macky Sall ak askan bi Abdoulaye Wade ak askan bi mooy maanaam ñaan njëkk parce que ñaan njëkk moo yàq République Sénégal fii. ñaan njëkk moo tax yoon mënu fee dox normalement. ay link quoi. ay link Mimi Touré ak Mimi Touré ak Macky Sall suñu xulowee seen source de xuloo si ñaan njëkk la jógee ci affaire reddition des comptes Idriss Seck ak Abdoulaye Wade suñu xulowee seen source si ñaan njëkk la jógee. te yàlla bu mu dal Bassirou Diomaye président Bassirou Diomaye Ousmane Sonko. parce que dama xam ne que Ousmane Sonko am nañu ak président Bassirou Diomaye am nañu yéene lijjanti ko dama leen ñaan rek ñu bañ a déglu benn ñaan njëkk te bàyyi yoon. def liggéey kan mooy ñaan di ñaan da nga yaakaar dafa am ay forces extérieures yoo xam ne mën nañ leen teg pression boobu. bëri na fii am na ay forces extérieures. tant religieuses que tant lobby tant lépp am na fi bëri na fi c'est la vérité. am na fi ay communautés yoo xam dañu fi dëkk y a même des communautés étrangères yoo xam parfois dañuy sax ñaan njëkk ci yenn dossiers yoo xam maanaam ci état la concerné te seen yoon new ci loolu bëri na fi état Sénégal c'est un état complice de beaucoup de choses man loolu xam naa si dara état Sénégal am na yoo xam soo xamee doo ko wax quoi grawul waaw mais wax bu wax dama lay expliquer c'est-à-dire dama lay ñaan rek virusu ñaan njëkk bi bu mu dugg ci diggante Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye man li may xam naa ko waaw non ñaan njëkk bi kay xanaa wartu am si gën diggante ñoom ñaar mais entre ñoom lay doon ak d'autres forces kilifa diine yeeg yooyu mais ñoom ñaar kay xanaa loolu du dox seen diggante laa fokk. l'affaire Khadim Bousso. bañ ñaanee njëkk Ablaye Wade. Idrissa moo bañ. ba fu mu mujjee. reddition des comptes Macky Sall Mimi Touré bañ ñaanee njëkk Macky Sall. Mimi moo bañ xam nañ fu mu mujjee li ma xam naa ko. da nga am xel ñaar ci longévité duo boobu Sonko Diomaye. ci lu ma jàpp de aw ma ci doute. mais. suñu mënee mën ñaan njëkk bi am ci réew mi. ak doole ñaan njëkk bi. mën nañ cee génn mais lenn xam naa ko moom Sénégal ñaari njiit yu ànd pour changer dëkk bi. ñaan njëkk moo leen séparé. parce que su boobaa aussi du contradictoire par rapport ak. ñuy bëgg di ñaan njëkk ci ñoom ñaar ku gën a radical. xam nga ñu bëri nag dañ jël yéene radical bi rek solal ko Ousmane de. mais ku mës a toog ak ñoom ñaar ñëpp aussi réunion. est-ce que le président gënul grave Ousmane. non c'est possible mais aussi tamit sooy ñaan njëkk certainement. naturellement président bi ngay ñaan njëkk. voilà léegi nag bon yàlla baax na nañ doxal rek li ci kam raw li bët mais daal yàlla na yàlla def daal ñu mën a gérer dëkk bi ci sutura ak jàmm parce que man loolu laa yéene mais ñoom façon bi ñu jëlee nguur gi ci boppam façon bi ñu ko jëlee mettit gi ñu dund waaw ñi ànd ak ñoom mettit gi ñu dund est-ce que du contradictoire est-ce que ñoom xel mënees naa xalaat ne na ñoom Ablaye Wade ak ñoom Macky Sall doon doxalee di maye ay njekk ne non garaawul baalal diw alors que yow au moment où nga naan baalal diw moomu ngay baal moo dagg loxo diw mi nga dendal. man de njortu naa ne ñoom ñaar am nañu caractère boo xam ne du ñu dund loolu laa njort léegi nag yàlla rek moo xam li am suba man li ma xam ba xam daal mooy. dëkk bi virusu ñaan njëkk moo yàq justice bi virusu ñaan njëkk mooy day sax fale fii ñaan njëkk day fale ñaan njëkk day tax ñi baal la man moom li ma la xam naa ko. am nañu fi bëri ñoo xam ñoo fi gagné ay marché état te mérité wuñu ko gagné waruñu koo gagné ñaan njëkk a tax ñu gagné ko.
da ngay gis koo xam ne day ñëw habilité gagné benn marché dem ba gagné ko ba war a tàmbali ñaan njëkk ñëw rajaxe loolu teggi ko teg koo xam ne mérité wu ko. mais loolu mooy rupture bi ñu wax sénégalais yi ñoom. parce que bu ñu ñëwee aussi. yàlla nekk rupture bu général rek. non waxuma ko si ñoom c'est pas à leur compte. ñoom ñu ngi soog a toog. mais li fi wees si Diouf. Wade ba Macky. loolu lay wax. te loolu il faut ñu éviter ko. salaam gars yi béggee waat naa leen bu baax a baax di leen wax ne abonné leen di like vidéo bi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bu pare man moom personnellement dama d'accord ak Tahirou Sarr Tahirou Sarr mii mag mooy bëgg a jaaxal de dëgg yu leer dëgg yu métti yi nga xam ne Tahirou Sarr moo ngi koy wax man Tahirou Sarr maa ngi koy bëgg a fan quoi billaay wallaay xam nga ñoom Sonko lan mooy seen problème léegi seen problème mooy bëgguñu def kenn loo xam ne def ko métti quoi bëgguñu lor kenn ci njëlbeen ba lañ ko wax ci départ ba lañ ko wax moom la ko Bassirou Diomaye Faye wax nee na leen bu fekkee yow da nga sàcc buñ xam ne yow sàcc nga yow indi li nga sàcc ndànk kenn bañ la yëgal kenn bañ la xamal quoi ñu jël ci compal la ci Bassirou Diomaye Faye loolu la waxoon loolu nag ku rafet xol rek moo ko mën ci mel ni Farba Ngom mii buñ nangu woon ay këram tëj ko nangu xaalis bi mu sàcc du mujj fenn moom moo sàcc ku ci mel ni Mame Mbaye Niang mënoon nañ ko def noonu tëj ko ci kaso bi na delloo lu mu sàcc ak ñu bëree sax ñi nga xam ne ñoo jënd kër foo xam ne baaxul waruñ ko fa jënd ñu nangu seen kër yi nangu seen lépp la nga xam ne dañ ko jëlee ci état ñu sàcc ko buñ ko jëleen yëpp du mujj fenn ci gouvernement bi ci dëgg bu wér péng la koy teg mais defuñu ko quoi ngir lan ngir bañ a def lu ñaaw ngir bañ a lor nit ki mais gars yi yéen sàcc yi nag da ngeen di am xel quoi bañ ngeen loru ba lor Sénégal loolu ngeen war a bañ quoi da ngeen a war a am xel xam ne ñi ay nit ñu baax lañ tàmmuñu di def ay nit lu bon tàmmuñu di mettital ay nit ngeen am xel ngeen ñëw négocier xool ni ngeen rembourser li ngeen sàccoon xel ngeen war a am balaa affaire yi di ëpp loxo balaa affaire yi di ñaaw gis nga bu leen pousser ñii nii bu ñu dal seen kaw ngir yàlla teel leen joxe seen bopp. Tahirou Sarr wax na ko nee na bu fekkoon ne moom moo falu moom lañu def président de la république balaa 24 heures dina saisir ay këru Farba Ngom lépp loo xam ne gars yi luubal nañ ko gars yi dinañ ko génnee ci nii wala ci ne xam ngeen ne ñoom Bassirou Diomaye Faye mënoon nañ def loolu mënoon nañ ko def te ñëpp dañ koy rafetlu kon ñëpp dañ ciy kontaan te loolu tamit mooy yoon mooy dëgg loolu lañ war a def quoi ñi nga xam ne ñoo sàcc alalu réew mi ñi nga xam ne ñooy luubal alalu réew mi dañ leen a war a xoj force ñu delloo li nga xam ne loolu lañ jëloon mais bu leen bañ a lor nit ki nag ba loraale Sénégal yéen gouvernement bi yéen lay waxal quoi bu leen bañ a lor benn nit quoi bu loraale askanu lëmm bañ leen loolu quoi ñii ne xaalisu askan wi lañ sàcc alalu réew mi lañ sàcc nañ ko delloo quoi am nañu daw mais am nañu fi des Farba Ngom moom maaka la tàggoo woon quoi dem umra ji xaw ma mais ba léegi kenn gisagu ko ba léegi ñëwagul Mame Mbaye Niang dégg naa daw na dem na Amérique yéen xam nga lan moo ma jaaxal quoi yéen xaw ma lan moo tax ngeen bàyyi ñi ñu génn dëkk bi ndax ñun Sénégal yëpp xam na ni ñii jubuñu ñii xam nañ bu baax a baax li tax ñu daw xam nañ bu baax li tax ñu daw ñun ñi tamit ay sénégalais xam nañ ñoom li tax ñu daw mais lu tax ngeen bàyyi leen quoi ñu génn dëkk bi dem seen yoon pour lan quoi ngeen bëgg a commencer à zéro quoi di lebaat xaalis dañ delloo li sàcc Tahirou Sarr tey moom ànd na ak yow quoi yërmande bu bëri bi nag wax dëgg fa yàlla moom mooy loolu quoi moom dafa war a jeex quoi yërmande bu bëri bi dafa war a jeex képp koo xam ne teguwoo si yoon nañ la teg si yoon quoi loolu moo fi war a nekk nañ delloo lépp loo xam ne sàccoon nañ ko ci njekk ak teraan buñ ko deful nañ dal seen kaw ñu génnee ko par la force ci nii wala ci ne affaire yi jeex quoi gars yi ngi enquête xam nañ bu baax ñi sàcc ak ñi sàcc loolu ñëpp xam nañ ko mais gars yi nañ delloo liñ sàcc maa ñu jàpp leen ñu fay par la force man Tahirou Sarr mii moom mooy bëgg a neex quoi billaay moom mooy bëgg a neex comme li mu doon wax ci Guinéens yi rek waaw moom ay dëgg moom da koy wax forcément da koy wax dara du ko ci seen li mu bëgg a wax da koy wax quoi man loolu moo ma gën a neex si moom amul kii lay sóoraale amul kee képp ku sàcc alalu réew mi moom delloo ko boo ko delloowul ñu jàpp la nga jël say kër boo mënul fay ñu jël say bien yépp affaire yi jeex quoi merci Tahirou Sarr ñoo ngi lay remercier bu baax a baax bëgg naa nag nga dem jege ji leen waaw bëgg sa xam-xam doy na nit ñaa ak sa engagement tamit doy na Sénégalais yi su ma sañoon nga dem jege ji gouvernement bi quoi ngeen liggéey
man sax foogoon naa ne danañ la def benn ministre wala dara mais yàlla baax na fexeel rek nga jege leen quoi xam naa yow moom boo nekkoon ministre premier ministre wala affaire yooyu moom xam naa affaire dina tar trop ci sàcc yi waaw dina tar trop ci sàcc yi ndax gars yi dañoo bëri yërmande bu ëpp bi baaxul quoi day jëy nit di may nit ki confiance mu sàcc alalu réew mi bu pare nga teg ci di ko may confiance quoi mu lu ko neex wax muy génn di wax di dem fu ko neex quoi bo loolu noonu boo kañ loolu moo fi war a jeex loolu kese moo fi war a jeex nag gars yi bëggee naa leen bu baax a baax gars yi ba ci beneen vidéo ma leen di wax ngeen abonné di like vidéo bi jaajëf